Issa Tine jërëjëf kon mbokk yi jërë ngeen jëf mbokk yi bismillah ci xibaar tisbaar gi li ci gën a fës te am yéri from fàcc ko jëf ju ñaaw ji am ca Boutoupa Camara Kounda li ki fan yi génn te moo di ñaari ndaw yi nga xam ne ni ay woy fipp kon ñoo leen yóbbu ci àll bi daal leen boom ci anam bu ñaaw lool kuréel gi nga xam moo ëmb jigéen yi dox ngir jàmm dellu si foofee ci diwaanu Casamance ñu ngi koy mettilu fu mettilu mën a yem ci biir xibaar yi da ngeen ci dégg kàddu yi nga xam ne ni moom lañ ci rotal njiite réew mi Macky Sall taxaw na ngir yoonal site d'information yi lée démb ci ndajam xelukaay jëwriñ mi ñu doon amal saako daal ci jëwriñ ji dénk wàllu communication mu jublu ci lu ni mel Ibrahima Lissa Faye mi jiite kuréel gi ëmb taskatu xibaar yi bind ci internet na ne lépp mi ngi ci code de la presse bu bees bi ci biir xibaar yi da ngeen ci dégg kàddu yamu ci rotal yeneen ñetti doomu aadama ñëw nañu dolleeku ci limuk doomu aadama yi nga xam ne ni jot nañu ñàkk seen bakkan ci mbas mi di Covid 19 loolu kon di yóbbu lim gi léegi ci ñetti téeméer juróom-ñetti fukk ak benn doomu aadama yi jot a ñàkk seen bakkan ba mbas mi duggee ci réew mi léegi ci biir xibaar tam da ngeen ci dégg leeral yi mu ci indi moom El Hadji Mamadou Ndiaye yi ba mbokk li mooy li gën a fës ci bopp xibaar yi yéen mbokk yi saxoo déglu ko seetaan Walf TV asalaamaaleykum. bismillah ci xibaar yi jëf ju ñaaw ji am ca Boutoupa Camara Kounda ni ki fan yi génn te moo di ñaari ndaw yi nga xam ne ay woy fipp dañ leen a jàpp yóbbu leen ci àll bi daal di leen boom ci anam boo xam ne ni anam bu ñaaw loolu la kuréel gi ëmb jigéen yi dox ngir jàmm dellu si foofee ci diwaanu Casamance ñu ngi koy mettitlu fu mettitlu daal mën a yem booba léegi nag ñu ngi dox ngir jàmm dellu ci seen diwaan boobulee bon rek waaye bu leen ko yàqal ba tax ñu sàkk ci nguur gi ak waa MFDC ñu toog xaatim ab dëppoo ngir jàmm daal mën a dellu si ba faw foofee ci diwaanu Casamance Ndeye Marie Thiam mooy njiital plateforme bi am na ci ay leeral yu mu ci indi ñu teewlu ko ci micro Amady Khalil Diémé. nit koo gis fi nga dëkk moo la gënal fu nekk fi nga dëkk foofu nga amee sa jàmm foofu nga xam foofu nga amee say mbokk ku sañoon ku nekk fi nga dëkk foofu ngay des doo fa jógee surtout jógee fa ci condition bi fa ñuy jógee donc tey ñoom ñoo jóg ñoom population ñoo jóg ne dañoo bëgg a dellu seeni kër noonu dëgg la état moo leen gunge ki loolu mais ñoom it dañ cee taxaw ne dañuy dellu dem defaraat seen i gox. ñu ngi ciy jaalee seen i waajur di leen massawu bu baax a baax mais lii nag ñu ngi koy naxarlu waaye ci mbir mi la bokk processus de paix boo gis tey da ngay mel ni yaa ngi avancé di dem ci kanam nga yaakaar ne léegi yëf fi jeex. nga jékki-jékki mu am loo xam ne mu metti loolu mu ñëw dal sa kaw donc ñun loolu moo tax saa ñuy waxtaan dañu ne accalmie bi ñuy dund muy mu nekkuñu ki jàmm nekkuñu ki xeex dañ cee war a góorgóorlu état du Sénégal ak mouvement des forces démocratiques ñu signé ci ay accord de paix comme ça population yi ñu am jàmm parce que nit ki tamit su ñu bee goxam te du mun a génn te mu ngi ragal a génn te xamul ki lan la ne loolu aussi day doon ay perturbation ay traumatisme yi ngay créer nit ki moo tax ñu ngi ciy ñaax bu baax a baax état du Sénégal ak mouvement des forces démocratiques nañ ci taxaw ñu gaaw ci processus de paix bi ñu signé accord de cessez-le-feu vraiment ñu teg gànnaay yi ñu wéer gànnaay yi et puis nit ñi mun a nekk ki jàmm ki seen i kër. Kagit bu ñu ko tuddee rek xel yi dem ci xeex yu métti yi nga xam ne amoon na fa ci diggante 1992 jàpp 1999 xeex yi métti gi mu métti woon ak tar gi nga xam moom la taroon moo tax askan wa du góor du jigéen du mag du ndaw ñoom ñëpp gàddu seen i bagages daal di gàddaay dëkk boobule gannaaw ñaar fukki at màng askan wa dëkkee ci Kagit rawatina jigéen ña ñu ngay sàkku daal delluwaat ci seen gox boobule jaarale ko ci kuréel gi dox ngir jàmm dellu si seen diwaan boobule dañuy dem ca Casamance fekk fa Amady Khalil Diémé. xeex bu métti bu amoon Kagit le 1er septembre 1992 occasionné na déplacement population yi dëkk boobu nekk ci commune bu Niassia déplacé yooyu ñoom dañoo jànkonte lay jafe-jafe yu bëri ci seen localité d'accueil yi. man maa ngi tudd Ramatoulaye Koli bokk ci groupement les femmes déplacées de Kagit. ñun ay déplacé lañu ñu ngi fi ñu bëri ñu nga xam ne seen jëkkër yi gaañu nañu mu dee sa kër rek yow muy jigéen. yaa ko rey foofu. Kagit depuis date boobu ba atum 1999 jànkonteel na ay jafe-jafe yu rëy ci situation boobu ak tamit ndel yi nga xam ne amoon na ci dëkk boobu situation boobu tax na ay jigéen yu bëri daw ñëw Ziguinchor te ñi ci gën a bëri ñoom dañoo ñàkk seen jëkkër ci crise boobule. ci Ziguinchor fii yàlla rek bëgg ko ci loxo yàlla lu ñu dundee ñun suñu leen ko waxee yéen doo la fi toog
nañ ñu jàpp si yàlla rek jafe-jafe yi moom bëri na kenn mënu koo fi wax ba mu jeex. Plateforme des femmes pour la paix en Casamance si cadre mise en œuvre projet bu ñu duppee voix et leadership des femmes du Sénégal indil na jigéen ñooñu dimbal bu am solo Ndeye Marie Thiam moom mooy présidente plateforme des femmes pour la paix en Casamance. ñoom nag balaa ñun ñu yegg si sax ñoom fekk na commencé nañu seen activité mooy cuub ci loolu la ñuy yëngu ñun nag ñu seet si suñu partenaires yi poser seeni problème tey CCVLF moo ñëw taxaw di leen jàppale jox leen benn financement pour que financement boobu ñu mën cee liggéey ñu mën a continuer seen liggéey mën a cee jàpp ba nga xam ne ñoom ñëpp nga xam ne dañoo toogoon liggéeyatuñu ndax amatuñu woon moyen bu ñuy liggéey ñu jox leen benn financement boobu nag la ñu mën a continuer seen liggéey loolu. jigéen yooyu profité aussi manifestation boobu pour yëkkati seen kaddu wane ni ñoom bëgg nañu dellu seen dëkk wante nguur gi daf si nar a dugal loxoom pour mun a yombal mbir mi. foofu xam na ñu bëri tam kii affaire sécurité bi moo doy amul sécurité boo xam ne bu doy boo xam ne comme par exemple Kagit militaire yi fa nekk Kagit duma la ñu nekk ñu nekk fii xam nga diggante Missirah ak Janjalaat ak Djilor amul sécurité donc mun na dem dëkk foofu léegi ñun suñu amoon ko ñu jàppale ba quartier yooyu dellu mu tane. Ziguinchor Amady Khalilou Diémé pour la radio télévision Walfadjri. Amady Khalil Diémé ñu ngi lay sant di la gërëm kuréel gi ëmb artistes yi nekk fii ci biir réew mi xott nañu dogal bi nga xam moo tukkee ci ministre de l'intérieur daal di aye bépp dajaloo ab taxawaay ñaxtu moom la ñu gonto amal démb ca place de la nation ci Colobane daal di sàkku ci njiital réew Macky Sall mu bàyyi leen xel ci mu bàyyi leen daal ñu liggéey ndax ñoom ay boromi kër lañ ci seen musique bi ñu yaakaar bii lii ci seen musique bi ñu def daal moom la ñu wékk seen yaakaar ngir mën a dundal seen njaboot ñenn ci ñoom ñu teewlu leen ci micro yàq soxna yaay Adama Diallo. fi ñëwoon pour doon joytu suñu naqar boo xamante ni dal na ni du ngeen liggéey ci biir mois de décembre bi ñu déposé autorisation ñu bañ ñu déposé waat ñu bañaat encore ñu leen nag bañ ngeen ko waaye loolu ñun du ñu téye parce que dinañ def suñu manifestation ndax li ñu naqari faaw ñu yëgal ko nit ñi xam ne lii kat naqari na la li ñu soxal moom mooy discrimination bi nga xamante ni mooy am ci arrêté yi ak décret yi nga xamante ni moom la ñuy indil parce que suñu nee interdiction dans les espaces publics mënoo cee génne ñu mel ni ay école ak ay marché ay transport mais boo ko jëmalee uniquement ci biir musique bi discrimination boobu la ñu bëgg déjà mu arrêté moo xam ni ñoom ni ñuy liggéey ñun tam noonu la ñuy liggéey dañoo yore njaboot yore nekk ay locataire wala ñu war a di joxe dépense mensuelle sax donc discrimination bu dafa war a am fu mu war a am parce que soo jabootee ay nit soo jël ay mesures da nga koy jël mesure boo xamante ni ñoom ñëpp dinañ ci mën a tënku waaye boo dañuy nangul ñëlee nag bañal ko ñële loolu moom la lay bañ kooku c'est déjà le premier combat mooy ñu considérer nous comme ay liggéeykat pourquoi parce que ñoom seen bopp ñoom ñoo adopté le statut de l'artiste tekkiwul dara ñu wane ne artistes yi kat léegi ay travailleurs lañu comme tous les travailleurs. Sénégal day doxee ñaari tànk kumba am ndey ak kumba amul ndey ndax ñun mënuñu gëm ñu tere artistes yi organiser ba pare Macky Sall si boppam di organiser ay anniversaire te kenn takku fa masque kenn garde fa mesure barrière waaw musiciens yi nag ñi nga xamante ni ñoo yor instruments yi ñoom du Macky Sall moo leen di fay quoi ci lii lañu mooy seen gagne-pain ci li ñuy organiser. doon làmmeñ su ma noppee rafle te ñun amuñu lu dul suñu làmmeñ yi ñun fecckat yi amuñu lu seen tànk ñi amuñu lu dul seen loxo ñi amuñu lu dul seen ku nekk li nga war a liggéey ci ngay war a liggéey pour jariñu pour yóbbu sa kër papa say doom ñi ngi sonn ñi ngi jaaxle te lépp coronavirus moo ko waral te dañoo dégg say biir wax nga ne feebar gan goo xam ne xamoo kañ ngeen ñibbi da ngay fexe ñoo dund ak moom comme gan gi dem na ba dëkk ba jël fi appartement nañu bàyyi ñun ñu dund ak moom salle boo xam ne war naa jël 1000 personnes ñu def fa 500 personnes takk masque yi jël mesure barrière yi kon comme wax ngeen ñun xam ne noonu koy moytoo ñun ñëpp ñu moytu ko ma loolu rek laa ñaan suñ papa Macky Sall ñu defal ñu ko te yàlla rek tax. ca Casamance artistes yi ñoom it desuñu ginnaaw ci xeex bi li ab ndaje mu yaatu moom la ñu woote woon doxoon seen diggante taskatu xibaar yi di sàkku daal ci njiital réew Macky Sall mu gestu leen ci yenn dogal yi muy jël ndax sonn nañu. Djibril Goudiaby mooy directeur artistique bu Casamance am na ci ay leeral yu mu ci indi ñu teewlu ko ci micro Amady Khalil Diémé. ñu ngi interpeller état bi parce que depuis mars jusqu'au mois de juin li ñu jël interdiction boobu pour ne yéen artistes yi vous n'avez pas le droit. dañu respecté ban artiste moo jóg ci yoon pour ne ñett du respecté ñëpp a respecté
te malheureusement gis nga ñooñu ay nit yi nga xamante ne mun nañu am 300 000 400 000 francs de salaire par mois loolu am na fi donc malheureusement ci 6 mois yooyu mënuñu ci am même benn 30 000 francs wala bu ñu amee 30 000 fa la yem ñu bëri ci région surtout ci région yi donc moo tax encore une fois si mesure bu ñu génn tey buñ ko appliquer loolu daf ñuy gën a lor parce que loolu daf ñuy gën a handicapé bu baax a baax ba lu ñu bëgg pour ñu dem sàcc ñun du ñu ay sàcc kat bu ñu naree jël ay mesures boo ngir yàlla Sénégal nañu bàyyi loolu war nañ ko dépasser toog ci bureau rek nga génne décret tellement facile à sortir dafa neex a waay dafa yomb génne décret mais décret bi balaa nga koy génne ngir yàlla nga réfléchir les gens dañuy liggéey te bu ñuy liggéey vraiment dañuy tenir compte un peu disons ni kii fii am na barrière wala amul barrière donc moo tax je pense que ñoom mënoon nañu ñëw toog réfléchir ak artistes yi parce que bu ñu fàtte ni ki depuis que ñu créé un peu disons corona bi fu ñëwee fii Sénégal artistes yi bés bu nekk ñu ngi xeex pour jéem a sensibiliser communauté population en général pour jéem a invité population bi pour ne leen ni koy écouter lii bu ñuy respecté wul mesures yi rek catastrophe dina fi ñëw si fii Sénégal donc loolu moo tax vraiment ñun ñuy insister vraiment pour que état bi bu naree jël mesure mu concerté ñii ay nit yu diñ lañu ay nit yu nga xamante ne du ñu sàcc mukk voilà loolu laa moom pour wax. li woo ko artistes yi nekkee foofee ci diwaanu Ndakaaru ak Ziguinchor moo xuri seen nattango yi nga xam ne nekkee foofee ci diwaanu Sédhiou ab taxawaay ñaxtu moom la ñu amal démb di saakura ci njiital Macky Sall mu gestu leen yolomal yenn mesures yi de Pape Samba Sy moo wax ci seen kàddu ñu teewlu ko ci micro Lamine Bayo. ndax nguur gi rek ba lu ñu teg muy arrêté yi ci lu jëm ci lépp luy manifestation culturelle ñu jëlee ko fi wala mu wàññil ñu lu ñu teg arrêté ko carrément moo xaw a jafe. mun nañ ko def tout en respectant les mesures barrières. sûr il faut dire que lieux yi fermé yi lieux yoo xamante ni c'est en bloc en bas ñu limiter zone bi xool ñaata nit ñoo fa ñoo mën a contenir lieu bi pour mën a respecter distanciation bi. ñun bu ñu def leen d'accord day suñu ministère du problème bi beneen ministère la tey lu ñuy def rek mooy moom sax ku ko fi teg moom la ñuy ñaan mooy Macky Sall. mu wàccee ñu coono bi ñu teg parce que métti na trop ngay borom kër yaakaar xam nga ci culture bi di ci bay waar ngay am problème li ngay dundalee sa njaboot ngay am problème li ngay fayee sa location parce que dafa métti mais kaasuñu meruñu sànniwuñu xeer defuñu yooyu yëpp bokkuñu si sax mais lu ñuy ñaan mooy dooleel culture bi def li war ñu war a mën a am lu ñuy dundale suñu bopp. ngir fexe kon ba saafara jafe-jafe yooyu nga xam ne nii ñii di rappeurs yi ñu koy maanaam ñii di artistes yi ñu koy dund jamono ji ngi si Macky Sall jëna dogal ni lu ko lu ci toll ak 2 milliards ak génn wàll suñu kopp dana ko fas yéene génne jàppale ko artistes yi de am ndaje sax doon na am ci suba tey la jilee doxoon ci diggante ministère de la culture ak ñi nga xam ne artistes yi lu jëm ci élément bi daañu ci def incha allah rabbi ci suñu yeneen i jotaayu xibaar wax naa ko sànq ci bopp xibaar yi njiital Macky Sall taxaw na ngir yoonal site d'information yi démb ci ndaje xelukaay jëwriñ mi doon amal saakuro daal ci jëwriñ yi dénk wàllu communication mu jublu ci lu mu mel Ibrahima Lissa Faye mi jiite kuréel gi ëmb taskatu xibaar yi nga xam ne nii ñooy bind ci internet bi ne lépp daal mu ngi ci code de la presse bu bees bi de ba ñu ko wateeg léegi yàgg na waaye dafa mel ni que njiital réew Macky Sall moo sawaru daal ngir jëfee ko Ibrahima Lissa Faye ñu teewlu ko ci téléphone Pierre Edouard Faye. wax dëgg fa la président dafa sax tamit suñu lanc ndaxte ñun depuis 2014 ñu ngi liggéey ci wàllu régulation presse en ligne ba nga xam ne ku dugg dina mën a am confiance et loolu noonu buñ ko liggéeyee lépp ba tënk ko ci biir code de la presse bi code bi ñu ngi ko voté promulgué ko en juillet 2017 boobu ba léegi nii appliqué wuñ ci benn disposition ci biir code bi am na ci loo xam te ne soxlawul sax li ñuy wax texte d'application donc ministère bi moo nag appliqué wu ko li nga xam te ne maanaam soxla nañ ci ay texte d'application loolu mënaguñ ko jëmmal mënaguñ ko doxal ndaxte texte d'application yi nga bloqué aussi au niveau de l'État depuis plus de 3 ans et donc du décret du loi du arrêté et donc yooyu noonu état bi nga xam te ne moo am plein pouvoir pour maanaam faire appliquer les textes defu ko donc la faute ci moom la yaakaar naa ne censure moom du mun lu ñu mën a nangu ci jamono ji ñu toll nii te duñ ko seetaan te bis bu waree am it nañ war a jógee
régulation bi dafa am maanaam ay charte yu ko tënk et boo xoolee tey jii nii maanaam CNRA président tudd na ko waaye CNRA amu ci mën-mën gu bari ndaxte code de la presse bi benn structure bu yees bu ñuy wax ARCA boobu nag ci texte d'application yi la bokk parce que foo jaar assemblée ARCA boobu noonu tant que taxawul mënuñu réguler te ARCA boobu noonu moo am sañ-sañu maanaam réguler presse en ligne réguler li ñuy wax web TV yi ak IPTV yi et ARCA bi taxawul fekkente ne aussi président li mu wax nii dañ ci bëgg a prox ndollu pour rek maanaam bëgg a tëj ay site wala bëgg a censurer ay site loolu duñ ko nangu et dinañ xeex bu ñu xam ne en tout cas dinañ ko bañ. Ibrahima Lissa Faye yeneen ñetti doomu aadama ñëw nañu dem doolee ko ci limuk doomu aadama yi nga xam ne jot nañoo ñàkk seen bakkan ci mbas mi di Covid 19 loolu kon di yóbbu lim gi léegi ci ñetti téeméer ak juróom-ñetti fukk ak benn doomu aadama yi faatu ba mbas mi duggee ci réew mi léegi ci ñaari junni ak téeméer ak juróom-benn fukk test yi ñu jot a amal démb téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñaar ñoo si dellu si amee feebar bilee ñu déglu si docteur El Hadji Mamadou Ndiaye. ci ñaari junni ak téeméer ak juróom-benn fukk test yi ñu def téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñaar ñoo ci positif yooyu am nañ ci juróom fukk ak ñeent cas contact mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji am nañ ci ñaari cas importé mooy ñu jógee bitim réew te ñu ngi duggee ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass am nañ ci téeméer ak benn yu ñu tuddee cas communautaire mooy ñi jot ci mbas mi fekk xamuñu fi ñu ko jëlee walla ki leen ko wàll juróom-ñett fukk ak juróom ci malade yi entré woon hôpital wér nañu bés ni ki tey dinañu génn bu ci yàlla àndee ñaar fukk ak juróom-ñaari malade ñu nga réanimation ñett malade ñàkk nañu seen bakkan bésu démb alarba ñaar fukki fan ak ñett ci weeru décembre mi ñu nekk ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan ci bésu tey dalee ko ci kaw bu njëkk ba Sénégal wëññi na fukki junni ak juróom-ñett ak ñaari téeméeri ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji ci ñooñu fukki junni ak juróom-benn ak juróom-ñaar téeméer ak ñeent fukk ak ñaar wér nañ si ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ak benn ñàkk seen bakkan mu des ci loxo docteur yi walla ci lalu hôpital yi junni ak juróom-ñaar fukk ak juróom-benn. ñuy wax ci grève bi nga xam ne ni Gora Khouma ak ñoom jàpp nañ koy amal ni ëllëg ci aljuma jile Mansour Ndir ak ñoom nee nañ bokkuñu si grève boobule te ñu ngi wëral chauffeur yëpp daal ñu bañ leen a topp ci grève boobu nga xam moom la ñuy def ndax dañ jàpp ne amul solo Mansour Ndir mooy ndeetu fu syndicat gi ëmb transport chauffeur ak transporteur yi nekk fii ci Sénégal am na ci ay leeral yu mu ci indi ñu teewlu ko ci téléphone. man ànduma ak ñoom ci conditions yi demee grève parce que bu fekkee ci élément boobule daañu ci des incha allah rabbi ci sunu yeneen i jotaayu xibaar comme niñ ko defee ci ñambi bi def ko ci gerte gi baykat yi nekkee foofee ci diwaanu Louga te yëngatu daal ci wàllu mbéyum ñebbe ña ngay saakuraat ci nguur gi mu gëstu seen filière boobule ay koppar yu takko moom lañ ciy dugal bon dafa laaj organisation ñoom producteurs yi kon profité ci tànk nemok yi nga xam ne ni Aliou Dia ak ñoom doon nañ ko amal foofee ci diwaanu Kokki daal di koy àggee lu ni mel dañuy dem ci diwaanu Kokki fekk fa Oumar Kayre. gannaaw ba mu jógee Louga comité national bi nga xam ne moom lañu dénk suivi campagne commercialisation agricole bi daa dinay dem nag ca Kokki ngir jokkook acteurs yi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllum ñebbe délégation bi nag opérateur bi di Cheikh Diop moo leen dalal ci entrepôt bi nga xam ne collecté gul na lu toll ci 3 tonu ñebbe lii nag bu amee dafa fekk ne daa am collaboration bu dox ci moom ak baykat yi nga xam ne ñoo nekk ci département bi. dañuy signé nag benn contrat. li ñu lay wax ñun semence certifiée lañ la jox da ngay bay mais boo noppee amoo droit jaay ko kenn ñun da nga koy jaay léegi ci biir production bi mën nañ la bàyyi benn marge bu ñu xoolee ñu ne hectare bi am nga 800 kilos duñ jël lépp dañ la bàyyi au moins 200 kilos wala 300 kilos pour sa consommation. jéego yi nag ñu def ci ñebbe moo waral Cheikh Diop jàpp ne jot na nag ñu daal di amal ab filière ñebbe comme ni ñu ko gisee ci gerte geek yeneen yu ni mel. manioc bi amoon na ay jafe-jafe bu yàgg mais bi ñu taxawalee filière manioc bi te encadré ko jàppale leen ca la coow loolu jeex mais ñebbe bi mais organisé wuñ ko mais te culture la boo xamee li muy génnee jàpp naa ne yooyu sax génne wuñ ko sous région bi ñu wër di Mali di Mauritanie li leen ravitaillé ci ñebbe seen presque 50% yi Sénégal lay jóge loolu ay milliards la. Aliou Dia nekk président comité bi nga xam ne mooy suivre campagne commercialisation agricole bi lu ni mel moom tamit la gis xamle sax ne ñoom dinañu commencé plaidoyer bi ba mu daal di sotti. Louga boo ko tuddee rek tudd ñebbe nag at yi ñu génn nga xam ne léeg-léeg nawet tardé wala ndox manqué gouvernement bi di tëral li ñu doon wax programme d'atténuation dafa wane ne ndeke lu jar a bàyyi xel la ndax moo sowe
du bëri ci ñaari nawet yi wala ñett yi ñu weesu jafe-jafe amoon na sax fu ñuy gisee jiw wi waaye booba ndeke yàlla dimbale woon nañu ba ku mel ni Cheikh Diop saytu woon ci lu am solo lim ci joxe def ko ci ñebbe ji lu am solo la te ñebbe jooju itam amal njëriñ réew bi nu jàpp ne nag war nañ ko taxaw war nañ ko jàppale ndax xoolal li mu tabax fii nga gis lu ëpp 3 junniy tonnes ne fi loolu war naa mën a tax ñu bàyyi ko xel fexe nag ba mu samp fii ci Louga ni ñu taxawalee filière gerte taxawalee ko filière ñambi lañ war a taxawalee filière ñebbe bi waaye mu samp nag fa mu war a sampee ñu ko war a jiitu ko ndax ñi ko xam te donn ko téye ko mooy ñii nga xam ne ñoo nekk fii defe naa ne kon loolu gouvernement bi dina ko bàyyi xel organisation paysanne yi bàyyi ko xel. gannaaw kokki nag comité national de suivi bi dina dem ca Bawal laataa nag muy jeexale ci Siin ak Saalum Oumar Kayre Louga Walfadjri. benn baat rek ci wàllu diine chrétiens yi nekk ci àddina bi yëpp di màggal ci guddi tey ji lay jàpp ëllëg ci aljuma ji Noël muy mandargal bés bi nga xam ne ni ci lay Yeesu Krista gane àdduna muy bés bu am solo ñu koy mandargale ay julli ak ay ñaan lu jëm sax ci bés bi ak solo si nga xam ne ni am na ko Abbé Alphonse Birandour indi na ciy leeral ñu teewlu ko ci téléphone Pierre Edouard Faye. ñu ne chrétien catholique muy xumbal xewte gu am solo gi ndaxte Noël tekkitem ak li muy tukki dafa am solo ci suñu dëkk. Noël boo ko déggee li ko waral moo di fàttaliku juddu musalkat bi nga xamante ni gane si na àdduna si gannaaw ba ko borom bi suñu yàlla ci boppam bëggalee boppam yóndee sell kile ngir gane si àdduna si te soppi xar kanamu àdduna si ndaxte xam nañu ne suñu àdduna si soxla na jàmm soxla na itamit coofel soxla na ñu mën a soobu ci li nga xamante ni moom la ñuy yàlla di xiir saa su nekk te mu ñuy jëmale ci moom ci suñu jullit kon booba Noël dana tekki juddu musalkat gi waaye itamit dina tekki li nga xamante ni war nañu ngir ñu soppali doxalin tuub dëggati dellu si borom bi suñu yàlla ci coofeel ak ci jàmm. Abbé Noël at bi ñu koy féetee ci contexte sanitaire bu xaw a particulier alors ci biir jàngu yi yan disposition ngeen ni jël ngir ñu mën a respecter mesures barrières yi. am na ay matuwaay yu am solo yu ñu jël ci biir jàngu yi muy niki soriwaatoo bi war a ci diggante nit ñi muy niki itamit lépp li ñu teg ay jumtukaay ngir raxas loxo yi daal di toccumu gel hydroalcoolique bi daal di takk masque wax dëgg yàlla lépp loo xamante ne vraiment danañu jàppale ñu mën a dàkkal mbir mi le looloo waral Noël xëy na naam dina wute ak Noël yi nga xamante ne ñoo weesu nag waaye ba léegi la ca ëpp solo mooy li ñuy biiral ci diine bi te lu koy dundal mu di Noël xewte jàmm la xewte baneex la te dinañ ko dund ni ko borom bi suñu yàlla santaane. ci foofu la ci la ñuy tàbbisi ak yéen ci xibaaru bitim réew yi dañ ciy ànd ak Moussa Sène. xibaar biti réew dañ koy door rek ca massacre bu am Éthiopie ñu gis ni nag ginnaaw bu ay téeméeri doomu aadama biñ ci ñàkkee seen bakkan ci région bi nga xamante ni moo di Gomouz armée bi nag dafa daal di jël ay équipe am wasaare leen ci biir dëkk ba rawatina ci village boobu nga xamante ni fa la jéye ji amee jéye ji nag ñu gis ni ay groupe armé ñoo fajaru benn village bi ñuy tuddee Bekoji niki àllarba bi 20 fan ak ñetti ci weerub décembre mu nekk attaque boo xamante ni jéye ju rëy la foofu nga xamante ni mooy ca Éthiopie bu ñu sokkandikoo ci Amnesty International ñu def jéye jooju nag ñoom ci benn communauté Gomouz la ñu bokk fare ca région bi nga xamante ni mooy Bénichangul. ñu dem ca centre Afrique daanaka ñetti fan moo des ñu amal élection présidentielle yi ak législative yi ci dëkk ba autorité yi nag nemmeeku li nga xamante ni mooy ay groupe armé yu bëgg a salfaañe élection législative yooyu ak présidentielle yi ba tax ñoom ñuy woo askan wi buñ sokkandikoo ci président de la république bu centre Afrique mi ñaax askan bi rek mu bañ a am benn tiitaange ngir ñu mën a amal élection yooyu te leen du wax rek lépp lu leen war a itteel mooy élection yi nga xamante ni jàpp nañ ko ci 20 fan ak juróom-ñaar ci weerub décembre loolu mooy message fort bi ñu nemmeeku ci président bi ak autorité yi nga xamante ni ñoo fare foofu ca centre Afrique. jeexale xibaar bi di réew ca France ak Emmanuel Macron ginnaaw bu mu amee Covid-19 dañ ko daal di yóbbu woon ci benn résidence 20 fan ak juróom-ñaar ci weeru décembre ci ab message bu jógee ca Élysée président français boobu di Emmanuel Macron moom nag amatul Covid-19 ba tax delluwaat na ci ay activité am ci message bi nga xamante ni noonu la ko waa Élysée xamle ginnaaw sax bu mu nekkee ci isolement mi ngi doon amal ay réunion wala boog taxaw ci lépp loo xamante ni itteel na France naka noonu nag Emmanuel Macron di remercier képp koo xamante ni ab français nga te leen di fàttali rek bépp geste barrière bi nga xamante ni naam ñi ngi dem ci fête wande
buñ ko sàgganee buñ. jaajëf Moussa Sène ñu ngi koy sant di ko gërëm àgg nañ kon ci sunu njombaxtalu xibaar li ci yéene kaay yi ki ko nafar Abdoulaye Bopp la. dal leen ak jàmm yéenekaay yu bari xëye tey feetu Noël ne joyeux Noël Walf Quotidien waaye feetu Noëlu ren ji dina wutel lool ak yi fi jotoon a jaar ci at yi weesu ndax ren ji feetu Noël bi dafa yemook coronavirus yemook itamit dogal tukkee ci jor gi ñu denk wàllu kaaraange biir réew mi aaye bépp ndaje mbooloo ci place publique yi tax na ñu bari ci njabootu chrétien ne ci seen kër yi lañ ko fas yéene amale Maria Dominica Thiam déggal ko ne moom ak njabootam ca këram foofee la ñu fas yéene feetoo Noël woykat bi di Guigui Sarr Ndiaye ne dina dem ca église Saint-Paul bu Grand Yoff amal fa messe de minuit bu ca noppee delluwaat këram feetu Noël ak njabootam yéen kaabi di sursaane feetu Noël googule sax njiitu réew mi Macky Sall autorisé na ko wax na ci démb ci ndajeb conseil des ministres ne nañu jël matuwaay ak jumtukaay ya ca war taxawu chrétiens yi ngir seen feet mun a jaar ci yoon li quotidien jaaykatu guirlande yi ba ci sapin yeeg bul yi ña ngay feetu ndax njaay maa ngay dox ne covid 19 bi terewul ña ngay dégg ñaata ay kàddoom ci le quotidien njiitu réew mi Macky Sall xam le ne jot nañu saytu frontières yi ngir mun a moytandiku cas importé yi maanaam ñay jëlee feebar bi feneen dugal ko ci mim réew yéen cabinet sursaane covid 19 bangoog dugg na ca Daara Jolof yéen cabinet ci bëccëgu démb jot nañ fa xayma ca commune bu Daara Jolof lu toll ci fanweeri doomi aadama ak benn yu fa am bees coronavirus cas communautaire yaa nga ca am nañu am coronavirus te xamuñu fuñ ko jëlee yéen cabinet lim nga toll na ci fukki doomi aadama ak benn ca Daara Jolof yéen cabinet enquête ne acteurs culturels yi dara la ñu bëggatul ci seen toogaay waral ñu amal toogaanu ñaxtu démb ca place de la nation ngir sàkku ci nguur gi mu baleen ñu liggéey ci njeextalu at mi Fada Freddy ay kàddoom ci enquête gis ne bile feebar xañal leen comme naam waaye dogal bi nguur gi jël xañ leen ñu liggéey mu ngi leen bëgg a xañ seen ngor dëggati am jaaxle lool ci li xew ne mel na ni nguur gi fulaalul benn yoon acteur culturel yi gise penn mbir yi ku ma am ndey ak ku ma amul ndey moo ci am ndax marché yaa ngi fees dell école yaa ngi fees dell université yaa ngi fees dell woto yaa ngi fees dell te benn dogal jëmul ci ñoom lu dul ci acteur culturel yi gise penn mbir yi am na lu muy nuróol yéen kaabi di enquête ne mujjee naa giseek njiitu réew mi Macky Sall démb moom jiital super étoile di Youssou Ndour mi dalal xelu artistes yi ne fileek ñaari fan njiitu réew mi Macky Sall dina jël dogal ci li xew acteur culturel yi daal di wone seen mer ci biir yéen kaabi di l'évidence ne ngelawaay baleen ñu liggéey ndax toogaay gi yàgg na yéen kaabi di l'évidence ne ku bëgg a dee wequ acteur culturel yi rawatina artistes yi wequ nañu démb wane nañu seen ñàkk ànd ci dogal gi nguur gi jël xañ leen bépp ndaje mbooloo rawatina xañ leen fin d'année bile acteur culturel yi ne déet ànduñ ci waral démb ñu amal seen toogaanu ñaxtu laas ne ci googuleb ndaje seenuñu fa Youssou Ndour seenuñu fa Wally Seck Pape Diouf seenuñu ko fa ba ci Viviane ñoom ñëpp kenn tegu ca tànkam Alioune Tine la ñu fekk ci biir yéene kaabi di Sud Quotidien ne jot na askan wi jóg teg seen tànk ci loi bi fi nguur gi bëgg a soppi jëm ci état de siège ak état d'urgence Alioune Tine ne bu ñuy sàggan ba lii jàll ci réew mi mun naa doon lu nasaxal lii di démocratie giñ fi am Alioune Tine ne bile projet de loi waru fee amee warta jàll yéene kaabi di Dakar Times ne nguur gaa ngay nas ay pexe ngir mun ko jàllale ci assemblée nationale texte ya tënk nañ ko ba noppi mu war a jaar ca secrétariat de la présidence bu fa jógee tàbbi ci assemblée nationale am na fa ñenn ci ay député yañ fa tànn ngir ñu mun koo jëfee Dakar Times am jaaxle lool ci texte yi ñuy làq askan wi maanaam xañ askan wi li ñu war a xam yéene cabinet googule projet de loi jëm ci soppi loi numéro 69 bu 29 avril 1969 jëm ci état d'urgence ak état de siège ndax newul ne njiitu réew Macky Sall dafa bëgg a foqar ci dafa bëgg a aakimoo lii di sañ-sañu askan wi yéene cabinet Tribune xëy dalal Thierno Alassane Sall yekk na lu mel ne xeme Idrissa Seck ma fekk yàggut njiitu réew mi Macky Sall Thierno Alassane Sall ne bi la doxalin tax na loxo dar na gémmeñ kenn yaakaaru ko woon kenn foogu ko woon gannaaw li fi Idrissa Seck yekk njiitu réew mi Macky Sall tey moom Idrissa Seck mooy ki tàccul njiitu réew mi Macky Sall Thierno Alassane Sall ne Sénégal bu amoon ñaar ñu mel ni Idrissa Seck kon musiba lay doon Ahmed Khalifa Niass addu ci tolluwaay réew mi ci yéen kaabi di Turbine xam le ne réew mi ñu ne di Sénégal di réewum njaaxum ak réewum ger maanaam corruption ndax lu bari mu ngi fi xew ana na mu gisee nguuruk Macky Sall Ahmed Khalifa Niass ne ñi war njiitu réew mi Macky Sall dañ koy nax lu jëm ci coowal troisième mandat Ahmed Khalifa Niass joxe na ci xalaatam ne mun nañoo amal élection présidentielle anticipée ci atum 2022 maanaam njiitu réew mi Macky Sall mu ngi ci yoonu dem ñu dem ci yéen kaabi di Direct News mi xëy dalal kenn ci jegeñaale njiitu réew mi Macky Sall di El Hadji Abdoulaye Dia borom Bambey doon responsable APR ca Bambey àdduna ci mbirum troisième mandat giñ fiy tudd ne saay bu soobee njiitu réew mi Macky Sall dañ ko ca gunge leneen ci ay kàddoom ci Direct News El Hadji Abdoulaye Dia jot naa rafetlu dem gi Idrissa Seck dem fekki njiitu réew mi Macky Sall ne ngeneel la ci Sénégal ñi fare ci kujjeeg politique bi nañ dem fekki njiitu réew mi Macky Sall bu ñu sukkandikoo ci njiital comité électoral bu Bambey di El Hadji Abdoulaye
Abdoulaye Dia ne ma ngay béy waaram ci taxawu njiitu réew mi Macky Sall wane na ko ci xeexum inondation yi maanaam mbënd mi Direct News ne wanewaat na ko itamit ci xeexum Covid 19 bi moom El Hadji Abdoulaye Dia jënd na ay junni masque yamu jox askanu Bambey ngir xeex Covid 19 yéene kaa bi di Les Échos xëy duñu xibaar ci Khalifa Sall mi jota diisoo démb ak waa Multilutte doy na laaj ak tont dox digganteem ak Guy Marius Sagna ak ñam ci àndal Khalifa Sall ne réew mu am démocratie faw ñaar am muy majorité ak opposition faw mu am moom Khalifa Sall daal di tàllal loxo société civile maire de Dakar ba woon mettitlu na coowal suuf gi fi faral di am Khalifa Sall ne suuf dafa war a jëriñ askan wi na warta doon suuf guy tasaare askan waaye doxalinu yenn ci site internet yi tàmbale jaaxal lool nguur gi yéene cabinet njiitu réew mi Macky Sall àdduna ci bu ñu sukkandikoo ci critique njiitu réew mi Macky Sall ne daañu jël matuwaay ngir indi yoonal ci site internet yi ndax am na ci yoo xamante ne dañu yàq askan wi yéene cabinet Vox Populi ne kawteef am ca groupe scolaire Njare ba ne ca Wokam yéene cabinet ab élève bu jigéen gu toll ci fukki at ak juróom-ñaar moo fa jota tuumaal ñaar ci ay professeur am ne dañ kaa violé maanaam dañ kaa siif ba mu jaare fa ëmb Vox Populi ne ñaari professeur yooyu le teg nañ leen loxo ci jamono ji yéene cabinet suñu lamb di ñu xibaar ci ndaje gi war a dox ci diggante jawri ngi ñu denk wàllu tàggat yaram Matar Ba ak njiital CNG di Bira Sène yéene cabinet samedi gi la ñu fas yéene diisoo ngir àddu ci ubbiteb saison ren ji suñu lamb ne